foofa naan boobale bii monsieur le maire boobale naka yeewu gi mais li nga sol rafet na de macha allah. ak xibaar bu tiis bi nga xam ne moo wàcc si kaw askan wi wax fa dëgg neex yàlla loolu de kenn nelawul. oui grand maître. si àddina baal wax waaye. waaye déwén nit yi baal ñu wax. dina baal wax. baal nañ ne yàlla nañu yàlla boole jékki. fekk kay déwén yu bëree bëri. sallallahu alayhi wa sallam. yàlla yokk sutura si yokk jàmm ji. yokk santé bi d' abord. d' abord la santé d' abord. mooy lépp quoi. ñu siyaar bu baax di la baal wax tamit. yàlla boole ñu jéggal. déwén. gis nga ko de yow de yaa ko yàlla moom. ay mbiram moom. ma rek ji Moustapha Aïdara barki démb dañoo wax ba ci yàgg mu ne ma xanaa xamoon ne yàlla moom fi mu nekk nii dañ koy jay. waaw boo deelee ne ko inna lillahi wa inna ilayhi rajiun nekkee nag naan ko yaa fi ne. kenn nga. kun fayaku. kenn mënul yaa mën duñ jaamu kenn ku dul yow. teral muy def li muy def. te noonu la ko bëggee moom kay ci ngay dëkk rek. nga deelee ba pare siré mu ne la sant ma. waaw noonu la ko bëggee. waaw nga nekk ci tiis mu ne la sant ma. dépense mu xañ la ko te bu ko neexoon mu jox la ko mu ne la sant ma. waaw sant ma. sant ma rek. nga am ay mitit yu doy waar. xam nga li ma la xaar li ngay njëkk a xalaat mooy dem julli. ak diina ñoo mën a bokk. waaw yow moom yaa ngi ci ay bagaasam te mu leer na leen ni kii léegi nii bu ko neexee lii mu fa xas ko. mu daal di dañ. xam nga ni yàlla non seulement ngand la mais day ngandlu ba pare bëgg ku koy ngandal tamit. gis nga keroog boo xëy mawti ne ko ndax gaa yi jeex nañ ba mawti ne ko de waaw ñëpp jeex nañ. mu ne ko noo xoolal est ouest nord sud. mawti demaat ñëw. ne ko noo gaa yi jeex nañ mu ne ko desul. xoolaatal ba. waa ji dem vérifier ñëw ne ko non neexul ba neexul mais bakkan yi wàcc na. moo di déggul. mel ni kuy tiitaru nag pour moom mission accomplie. tey te bosam des. waaw mu ne ko des na benn mooy yow. tey ay mawti keroog ba ñu jëlee ruwam nga dee. ci la ne kon ndekete sama gars yi lii lañ daan daj. xaw ma ñaata milliards de bakkan la waa ji wàcce. waaye borom bi mu ko defee ba pare nag. Alaaji bu Saaxo nee na mel na ne benn karo boo xam ne da nga koo jël rek lal ko ci kaw suuf si nii adduna bi benn karo. ba boo tegee balu teng si wala pom du dem fii ndax niveauté. lépp na teg. géej garab yeeg yëpp. tout yëpp rek. ngand la. léegi nag mu ne nag ana ko fi ne. man mii maa fi ne. tey. njaabaat. loolu lay ngand ana kan mooy punkal mi. moom la man mii maay punkal. dégg la mooy posé boppam ay question di tontu boppam moom subhaanahu wa taala. waa mais ana mbër mi. mooma. man mii maay mbër. mais kenn du moom. bu dee bu doon boo ne nit ki doo dara muy ngand mais Ahmed. di mer. alors que du dara. Ahmed bu ñu duggoon ci philosophie tuuti rek mën nañu wax ne mais yàlla kañ bu waxee boppam il faut mu tontu boppam comme moom rey na ñëpp kañ. moo tax xam nga keroog bi gën gi mu def jugee fi ba gaa yi caalit. ñii seen tànk yi dam ñii mënatuñoo wax. ñii tëx. pour ñoom àdduna fa la yem. waaw. ñi xaaj ci jaasi ne ku fi wax ma docteur. ñoom Omar bu Xataab di xupp gaa yi. Babacar lam leen wax lu leer la. bu dee gëm ngeen ni Muhammad nit la. te yàlla rek a fi ne. kookoo dul dem. Muhammad dem na. bu dee da ngeen ni nag bokkaale nag. bisimilah nekk leen de. looloo indiwaat gaa yi. loolu tamit tey moo ñu dal ñun waa Sénégal. suñu nangoo ne subhaanahu wa taala mii. moo fi ne te du dem. nañ jàpp ne kon tiis wi dal ñu tey Ibrahim. lii nag lu am la waaye dafa doy waar. waaw kon defandoo ci suñu réew mi ak ñun suñ kilifa diine yi ni ñu leen xamee. rôle bi ñu ciy joué. waaw mbir mi nag vraiment doy na waar. dégg ñaanal leen yàlla subhaanahu wa taala ñu gis seen i waajur gi dajeeg seen i maam. amiin waay dajeeg rasulullah sallallahu alayhi wasallam yàlla dugal leen ci àjjana yu gën a kawe bi jaay seen i sallallahu tribune yéene kaay nañu xalif généraux Yoff ak Canaba yëpp dem. Sénégal nag tey monsieur le maire ñi ngi jooy Serigne Abdoulaye Thiaw Laye ak Serigne Abdourahim Seck. tey. dégg nga ca jamono jooju moom journal bi ba tey Albert Royer fukki xale Siré ak juróom. yoo xam ne jàngoro jëlee na dugg
ñeent rey na leen bokk na ca benn bébé boo xam ne juróom-ñetti weer dong la. delta mi tamit aayaade. ah. nekk delta tam aayaade. doy na waar. Walf Fadjri ñëw ak ñun ci ñàkkum suukar bi ci capital bi. Ndakaaru Njaay jël Jóob. dégg ku ca nekk nag yaa ngi tuumaal sa morom ne yow Omar Diallo mi directeur commerce intérieur nee na suukar am waaye seetlu gi kay lenn la. génnee ba distribution génnee ba joxe ba foofu moom moo am yéex. waaye élection locale yi nag fi mu nekk nii xel ak ca commencé tey. Baadu. waaw. déet waay. waaw non loolu moom bu ko fi kenn wax. waaw kon baax na. Côte d'Ivoire tëgg na. Amérique tëgg. France tëgg. Pologne tëgg. Guinée yi tëgg. kon kat faw ñu tëgg ñun. mais Ahmed attention ça dépendra de l'évolution Mark Brook bi génn virus boobu. parce que am na niveau bu muy toll déjà Covid bi mi ngi ñuy xaw a perturbé bu maladie boobu. presque genre mais Siré. waaw moom moo nekk Guinée quoi gis nga li xewoon Ebola gis nga maladie boobu. Siré. est-ce que France mi doon yegg ci ay 8 000 10 000 morts par jour. loolu tere na leen organiser seen élection locale. waaw non d'accord non c'est que dañuy. Amérique mi doon yegg daanaka sax xawoon na jege 20 junni ci ay nit yuy dee. par bis est-ce que tere na leen def seen élection. non c'est que dama bëgg expliquer ni il peut y avoir un risque de crise sanitaire extrêmement aigu xam nga déjà Covid bi mi ngi fi crise sanitaire la bis bu affaire loolu noonu genre Ebola la te moo gën a garaaw Ebola bis bu ñu ko maîtriser wul ba mu commencé law. léegi day indiwaat beneen. leen jox benn prétexte. gars yi nee leen même bu calamité amoon yàlla tereeti ko sax ndox mi wàcc suñu kaw ba amuñu fuñ teg bureau de vote ak urne nee leen organiser leen. dañuy xuus vote ji. nos autorités là. kon boog nit ñi nañ dem bindu ji. absolument dégg nga loolu nit ñi nañ dem bindu ji. nit ñi nañ fexe maire yi nga xam ne liggéeyuñu football leen. ñi liggéey te def plus de 2 mandats ñu football leen. Birahim gis nga affaire bi nekkul ay question wu. ndax man waa ji liggéey na. Barack Obama. instant bi ñuy jox ndaw sa Hillary muy dem su demoon xëy na mu gagné Trump mais boobu def na 2 mandat ba pare dégg nga loolu Sud Quotidien ñëw ak ñun ci weerante 10 milliards yi ñu doon wax démb tenu waaw taalaa daal nee na coow li na dakk waaw non wax ji kay day jeex stade yéen kaay ñëw ak ñun ci lan moo tax ba léegi ni mbir mi jël temps Léo Messi démb gaa yaa nga toogoon ca aéroport Bourget di ko xaar supporters yi pour mu wàcc fa ak jet privé waaye daal xam nga tey daal ci talaata ji ñortees nañ ne dina am ay avancement source a ñëw a ñun ci commission yi dañoo saturé am na ci ay xale yu bindu ji de waaw am na ay commission yoo xam ni xëj na nit ñi demuñ gaaw mais am na ci yenn yoo xam ni am na ñoo xam ne sax ñu ngi sàkku ba tey pour ñu defaral leen yeneen commission ñaa ngay bindu di fukki doomu aadama ak ñett deewati nañ waaw day démb le soleil yéen kaay nañu pharmacie la fees del Birahim gis nga Covid bi grippe bi ak paludisme bi waaw mais ñett yi bokk nañ ndey seen néegu ndey de waaw mais bokkuñ bàyyi dégg nga loolu dañu nuroo dañ ci lu bari waaye li ñu nuroo ak a bari ay fièvre bi dégg nga loolu pharmacie daa fees del médicament ci boppam fi mu nekk nii pénurie dafa commencé di am Albert Royer nag foofu la xale yi dee réew mi quotidien ñëw ak ñun ci projet gazier gaz bala diggante Sénégal ak Mauritanie gis nga waa Cosmos ak BP ñii lañ fi tudd ñii ñoom daal fi mu nekk ni ña nga ca américain ak anglais ñoom daal ña nga seeni transaction financière koppar gaa ngi dem ak dikk gis nga ko nii waaw suul gaz nag du ko teree xeeñ dégg troisième mandat mën nañ ko fi dara record yéene kaay ñëw ak ñun ci gis nga Wijnaldum ginnaaw moom léegi nag Messi waa léegi ëllëgu Idrissa Gana Gueye loolay laaj est-ce que desal na fa place dina yaakaar nañ ko de ay kuy duñu bokk mais ñoom bokk ñu poste bokk ñu poste non seulement bokk ñu poste mais aussi ça dépend du système de jeu non tubaab yi amuñu ay problème mu poste tubaab yi waaw ma ni dafay def ci système de jeu yi soit bu ñuy jouer 4-4-2 non gis nga 4-5-1 et cetera ñi nag tubaab yi loolooy suñu différence voilà ñi nag tubaab yi ñun dañuy focaliser wu trop ci waa ji latéral gauche la ay militaire la tubaab yi nag ci système lañuy ñoom Ramos sa dàq dugal yenn saa yi yenn attaquant
Et d'ailleurs comme li ngay wax noonu c'est le système de jeu la tactique de jeu qui détermine le joueur qui doit jouer. waaw ñoom léegi la ñu jël joueur modifié ko. non mais la preuve boo xoolee tey rôle bi Gana di jouer. Messi mën na ko jouer. parce que Messi rôle bi muy jouer ci terrain football Messi day daanaka suul Gana bu fekkee ne dañoo bokk benn classement. doy na waar Le Quotidien yéen kaay ñëw ak ñun ci xam nga démb nee nañu soxna yi war na lor jox nañ leen autorisation pour ñuy piqûre ñu ñàkk ji waaw waaye kuréel gi njaboote gynécologue yi ak obstétriciens yi j'arrive nee nañu ñu ngi nii bu dee mën na ne nañ moytu ñetti weer yi njëkk yi. 3 mois njëkk yi daal buñ laal piqûre. Organisation mondiale de la santé nag ñoom moom lañ ca wax affaire bi daal lëndamul xam nga li ñu naan clair obscur mbir mi daal saful yàpp saful jën. doy na waar tamit. ci wàllu woowu de société civile nag fi mu nekk nii daal ñoom Alioune Tine la ñu bëgg. mooy nag gis nga Hissène Habré. waaw nañ ci dawal nag diggante nit ak nit nag. waaw yërmande. mbir mi toll na foo xam ni waxuma la ne waa ji mag la. waaye ak fii àdduna toll daal ay wallaay li mu doon mag rek ci wér-gu-yaramam. L'Observateur ñëw ak ñun ci Chérif Abdoulaye Thiaw Laye. ndeysaan guddi gi lañ ko denc fële Cambérène. ca jàmmalaay ba. dégg nga loolu Serigne Abdourahim Seck. ñu ngi fukki weer ak ñeent. at ak ñaari weer la def. journal enquête nee na Maroc la ko defee. fi mu ne gis nga loolu. Thierno Alassane Sall. nee na Macky Sall. li lalu ci ay mbaggam non Macky xamu ko. wala am na lu mu ci umpale daal. biñ ko laajee nag ne ko mburoog soow Idrissa Seck mi ànd ak Macky ca Thiès mbaa du dis ci opposition bi mu ne loolu opposition bi lañ liggéey. moo lañuy liggéeyal. ñoom kay tarkal la dañoo defaral opposition. parce que ñaara am léegi. ñaar ñii nga xam ne dañuy incarner ay valeur ak ñoo xam ne ñoom ñoo fi nekkoon wax ne Macky Sall gouvernement incompétent. illégitime. waaw waxee. corrompu xas ko bay bëgg a dee. wàccu lekkaat lañ wàccu. ñooñu ñoom ñoo fekki léegi. waaja dégg nga léegi nag ñu xool ba xam nitu Thiès mooy ñiy wàccu lekkaat wa ilaa ñi incarné ay valeur Thierno Alassane Sall moo xool ci journal bi. dafa ne nitu Thiès. waa Thiès. moom il est de Thiès waa Thiès. nitu Thiès moo di soit. ñaam ànd ak seen valeur. waaw seen ngor. wala mooy ñi di wàccu di lekkaat. ku si nekk yaay tànn fa nga bëgg a bokk. lii fi ne. lii fi ne de. ñaari yooyu fi ne. Thierno Alassane Sall wax na de libération yéen kaay ñëw ak ñun ci suñu tësu tay bi. ngaa la tudda. lu mu doon. waa ji moom li mu def dafa doy waar. xale bu am ñeenteel ca Ziguinchor. nga rey ko ndax ay mbirum sacrifice. lii jàlloon na fi des. papaay xale bi waxoon na fi ba nit ñi di jooy ay jooy yu métti. gisoo ko moom li mu bëgg a xam rek lan moo tax waa ji def lu bon li jël doomam ji nga xam ne xaritam la woon xale bu jigéen. Sénélec moom nangu na ne amel na 2 milliards 600 akile. coowal akile. exclusive yéen kaa ñëw ñun ci. li ma fekk ngeen di tëjee. mi ngi nii. unkal mu bokk APR. defar sa commission parallèle. dugal ko ci appartement privé. di bind ñu la neex. teg fa policier teg fa ASP. teg fa policier muy garde teg fa ASP. yaay tànn ñuy bindu ak ñi dul bindu. Njuuj Njaaj. ba pare rek. loolu moom Njuuj Njaaj. Linguère. Njuuj Njaaj ban punkal la laa bëgg a xam. gros bonnet daal lañ wax. ban gros bonnet. déet xaw ma de en tout cas APR la bokk. ci waa kër Macky Sall. mais ak kum ci mënti doon ci ñoom. waaw jëf ji moom. jëfi Njuuj Njaaj la moom. non non Njuuj Njaaj la. Njuuj Njaaj la moom. moo tax brigade Daara ak sous préfet bu Sagata ñaari agent yi moom fi mu nekk nii moom sa waay moom convoqué nañ leen. commission ba jël nañ ko ba delloowaat nañ ko ca mairie ba. dégg moo tax waa LD Debout gis nga Macky Sall xam nga koo xam ne da nga dem ba sa yaakaar tas ba yow amatoo kàttan télé président boobu lañ yor ñun ci instant bi nekk nii. Kalekak waaw kay. lépp wër la. président Kalekak. le témoin yéene kaay ñëw ak ñun ci Sénégal nañ nekk cim tiis. c'est vrai de. nangu ndogalu borom bi. xalif généraux
bu Canaba ak bu Laayeen yi wuji seenu borom. moo tax journal bi ne waxuma umma islamique bi fii nii ci biir réew mi waaye lii daa weesu sax Sénégal di dem. dégg xoolal ndamal njuuj njaaj. ndamal njuuj njaaj le triomphe de la magouille. ci réew mi. ndamal njuuj njaaj. mooy élection Augustin bi. lu samay kàddu. dégg nga loolu la Sénégal ñëwal ñun si delta baa ngi nii di jeexal xale yi. mi ngi jeexale. nii nii. en gros lay rey. nii Alioune Ndoye nag. Alioune Ndoye Abdou Khader Gaye da koo tuumaal ne ma ngay changé délégué de quartier yi déet ni waay joxul gars yi seen i résidence. waaye moom tam ak ay nitam weddi nañ Abdou Khader Gaye benn changé wuñ benn délégué de quartier ñaar ñi wut si résidence yëpp jox nañ leen dugal nañ seen cartable dem. wax ak morom ma la. wax ak morom ma la. critique yéene kaay ñëw ak ñun ci ñi ñuy faj seen i kër fanweeri junni ak juróom-ñaar yu tëgës lëf ci ñetti weer lañ fajagum dégg nga loolu président Sarr à domicile. xoolal aéroport international Blaise Diagne SA. SA. Macky Sall nijaay jël nommé ko PCA. Timbo kan ci. Abdoulaye Timbo. mais moom mooy maire Pikine non. waaw waaw kon dañ koy waajal parce que foofu xam naa moom jeex na tàkk quoi xam naa dañuy recasser gars yi ndànk-ndànk. loolu xam naa maire bi moom pare na jëkk xanaa. loolu raison la. kon baax na. kon baax na. évidence Sénégal ñëw ñu ngi ni Marburg bi nga doon wax ak. oui dañ def attention. gis nga ko nii ca Guinée fi mu nekk nii rek waa OMS ñoom ñu ngi alerté enquête yéen kaay ñëw ak ñun ci ñaari xalif généraux yi. ndeysaan laaye nii ak waa Canaba. mbir mi doy na waar. mbir mi doy na waar doy na waar doy na waar doy na waar. direct news ñëw ak ñun ci clinique privée yi njuuj njaaj escroquerie scandale gis nga ko nii gaañaa ngi am na ci ñoo ay millions la ñuy laaj ay patients te bagage am na ñoo xam ne amuñu reya ay dóor la nag kon. ay dóor kese boo fa ñëwee daal ñu tof la ay genn wàllu oxygène lépp moo tax ñu bëree beaucoup de malades finissent par mourir. mais clinique privée kay bu ñu waxee privé qualité la. dañuy mujj dee 24 heures ñëw ak ñun ci journée suba bi. yéeme na di. journée xasida gi. suba la waa incha allah la 11 mi ngi nii. Serigne Mountakha ko santaane. def ko ay ñaan. dégg nga loolu. gis nga ko nii. mi ngi nii. mi ngi nii. mi ngi nii suba daal nañ ñëpp ak foo mën a ne. dañ ko def ca Touba def ko ci adduna bi mbindum sëñ bi. ku nekk na ko def. la 11. mais tey journaux yi li ñu wax ci affaire njuuj njaaj xaw naa bari ah. waaw dafa bari tey xanaa. xanaa dëkk bi daa nekk Sénégal njuuj njaaj ci tey gars yi. ñi ko jiite de dañ ne woon bàyyi ay affaire njuuj njaaj yooyu ñoom nekkatuñ ci. waaw loolu lañ waxoon. yéen ñii xaw ma lapsus la. xaw ma dari dëgg ci ñoom. kon boog ñu wutal leen hymne du bees Sénégal njuuj njaaj. Sénégal njuuj njaaj. boog gars yi. boo waxul njuuj njaay rek baax na. njuuj njaaj la waaw non njuuj njaaj. njuuj njaay. waaw te dama koy wax. wala Siré waxul njuuj njaay. non njuuj njaaj laa wax. ah njuuj njaaj. waaw Sénégal. ah dama bëggoon ma njuuj njaay sax. waaw non dañ ko bëgg a wutal benn refrain quoi Sénégal njuuj njaay. Sénégal njuuj njaay. en tout cas daal foo ñu yóbbu El Hadj. ah. foo ñu yóbbu déedéet jeex na Dakar Times. Dakar Times situation économique ak financière bu Sénégal. ah oui absolument. wàllum Banque koppar mi africaine ci de réew mi développement 2021 ah. wàllum koppar mi ci réew mi. Et puis deuxième point pour parler de situation économique au premier semestre on a un déficit budgétaire le solde du déficit budgétaire il est autour de 600 milliards ça veut dire que li ñu prévoir oon ne dinañ ko mobiliser en termes de ressources bu ñu dawalee 6 mois manqué na 600 et quelques milliards donc moo lay wan ni fii nii fan yii di ñëw ak contraintes yi war a peser ci ñun dëkk bi dana jafe lool. tey góorgóorlu li ko fii dindi daal dem naa de maa ngi dem maa ngi njàpp li ko fii dindi daal mooy bindu rek. mooy. bindu dem bindu ji. bindu kese. yow sa carte électorale. nañ bàyyi toog fii rek di def révolution de salon na ci rajo yi ak télé yi ak toog sa biir salle. Facebook bi. ak Facebook bi. waaw surtout Facebook. ku xool ci élection présidentielle yi xool ci élection Madi ak Augustin. xam ne affaire bi nekkul Facebook bi. fa ngay ni nekk di wax rek maso bu ñu demoon élection réseaux sociaux. maa di gagné. waaw. jàppal ma jàpp gi ci réseaux sociaux yi. bu nekkoon réalité ma ne la affaire bi terrain bala ak urne. action la de. kese ak réaction.